wàllum kaaraange si sangu ba képp ku la liggéey ñu rendi ko képp ku la liggéey faatu amul demal ma ñëw moom at mi moom def xawma lan waaye nit kooku moom jëmm jooju du fi génn waaw ñu indi leen tey kaaraange gu am njëriñ kaaraange gu am solo ci wàllum képp koo xam ne jëfandikoo na ko ak ku mënti doon aaru na à vie waaw moom yaramam moom kaani la moom ku ka sàq mi danga ko yàbbi waaw ko amul mag amul ndaw amul xale amul waaw képp ku jëfandikoo kaaraange gi képp ku la liggéey moom amul xaaral ma ñëw waaw képp ku la liggéey moom dinañ ko njatt moom képp ku la liggéey dana xam ne laal na laalaate moom xàmmewut kii patron la kii ña ngi nekk fii kii président la kii ministre la kii député la kii lépp moom faalewut loolu moom yoonam nekku si moo tax boo koy def bu nekkee ñeme nga ko jëfandikoo bu nekkee ñeme woon ak tegal waaw ndax moom boo ko defee patron bu la njattoon si biir palaasam danga ñàkk liggéey de danga ñàkk emploi kon boo koy def na nga xam li ngay def bu baax dama koy teel a wax précis parce que kaaraange yii boo koy jàngale da ngay wax nit ki conséquence moom ku la liggéey faatu moom amul xaaral ma ñëw amul demal ma jëlil fee kooku xamu ko waaw kon kaaraange gu am njëriñ gu am solo la xàmmewut man ban sëriñ moo la def liggéey waaw na doon sax sëriñ boo xam ne du laal suuf ci jaww ji lay taxaw di liggéey daggay xaati moom yoonam nekkul ci loolu waaw xàmmewut ku lay liggéey li jëntiwut yow kii lii ngeen bokk ak nangam mu ngi lay liggéey ku la liggéey faatu kon da ngay prévenir ña nga dëkk ak nangam bu kenn defati si man lenn bu ma kenn noobati bu ma kenn waxati nangam bu ma kenn defati yenn kii yenn liggéey nangam leen liggéey nangam te bul ko defal sa doom bu nekkee dafa jubadi waaw dama lay teel a wax ndax conséquence bu guñ mu dal sa kaw waaw moom xàmmewut kii la xàmmewut kaa la wala danger bi ne kon kaaraange gu am njëriñ la gu am solo ci yoon du wat waaye nag nañ dem rek ndax kaaraange moom ni yéen a ko laaj danaa leen ko jox incha allah tey ñu indil leen ci mbir mu am njëriñ mbir mu am solo kon ñu àgg ci. salaamaaleykum YouTube ginnaaw bañ leen ñu sant leen siyaar leen di leen ñaanal di sàkku ci yeneen ñaan di leen wax ni bés bu nekk saa su ne lépp loo xam ne mën naa jëriñu mbindeef incha allahu rabbi danañ ko indi ci seen bi ñëpp jëfandikoo ko jëriñu tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am jëriñ ci wàllum kaaraange doon mbir moo xam ni képp ku ko jëfandikoo na sa xel dal xam ne moom wàllum kaaraange moom soxlaatoo ci leen tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njëriñ ci wàllum kaaraange nag dafa doon loo xam ni nit ñi dama naan duma ne dañ koo farataalut waaye dañ ciy jiimuta sori waaw kaaraange mën nga toog fa nga toog sa kër dugg tàppe xam-xam mu jàngal la kaaraange goo xam ne ajuwul ngay wutaat beneen kaaraange dindi cet baax na bayre baax na ubbeeku baax na waaye nag kaaraange bu fa amul yooyu yëpp du toog da ngay ubbeeku 3 fan tëju juróom-ñaari fan da ngay dindi cat léegi tuñ la waat bu gën a bon cat ñëw daalaat sa kaw kon kaaraange am na njëriñ am na solo kon nañuy waxante rek la fi ne may kaaraange ngeen kéem ci di def seen kéemtalaay kàttan di ko jëfandikoo di wax nag ñi nga xam ne dañoo bëgg bokk ci njàngale mi bëgg bokk ci jàng bi bëgg bokk ci chaîne bi nañu abonné like vidéo bi partager ko boo leen abonné mooy waral vidéo yi bu ñu génnee ngeen njëkk cee jot njëkk a jëfandikoo te na ngeen koy partager ndax ñi partager ñoom moom dañoo am ñaan spécial dafa dem ba dama leen koo tàmmal di ñaanañ képp kuy partager rek la yàlla mi nga xam ne moo mën a faj aaju kullu mbindeef mu faj ay aajom ci barke sallallahu ala muhammad kaaraange nag jamono ji ñu toll nit ñi dañ koo soxla waaw mën nga ni soxla woo ko nii waaye nit ñi boo ko soxlawul ñoom soxla nañ la waaw ndax nit ku nekk ma ngi jéem a jëlum nit ma ngi la soxla am ci yow ay yitte kon bu nit demee ba am ci yow ay yitte rek noonu nga war a xamee ni nit dana am ci yow ay yitte nga gàntal ko
te yitte yooyu nga koy gàntal na nga ko koy gàntalee du ko neex moo xam jigéen ñi moom man jigéen ju ci utut kaaraange moom ay waajuram moom xaw ma lan moom waaye ña ngi nelaw waaw waaw loolu moom da ngeen cee war a bàyyi xel bu baax parce que ñoom seen biir jigéen ñi la xeex jëkki jigéen rek lay xeex kon moom da ngeen a war di góorgóorlu ci wàllum kaaraange bu baax waaw en connaissance de cause laay waxee kon war ngeen góor tax lu nekk ngay dégg lu ne waaw surtout nag jigéen joo xam ne dafa dem ba nekk ci wujje kooku moom bu toogee ba ñu jàpp ko wala ba ñu liggéey ko moom toogut ba moo gisee kuy wujje ba ci yàgg ñu ne ba ne dañ ko fa déjjeet léegi nekkatu ci affaire damay jaaxal sax yow tey wujje moom daanaka xam nga la ca ne yéen ñaar da ngeen di xëccoo kon waajalal sa bopp bul def kenn dara waaye dafa sa yaram ba kenn du la yàqal fa nga nekk bu nekkee sëy rek la fa ba defal sa yaram ba mu dëgër bul yàqal kenn waaw ndax yéen a bokk wërsëg war a jaamu yàlla kon yàq amu fa kon defaral sa bopp ba kenn du la yàqal waaye da ngay gis ñëw na fi bërki démb wala bërkaati démb maa ngi sama kër ndey toog waaw damaa tëb ñu ne ma fase na yooyu dafa yomb lool waaw bu ñu waxee nag ñu ne nangam ak nangam gis nga xam nga li gën a bon mooy loo gis ba noppi nga xëcc rido bi ne gisuma déedéet loolu dafa nekk si jamono ji bari fi te dañ ciy jànkonte kaa yu bari kon li ñuy wax dañ koo xam bu baax waaw bu ko defee nag ki nga xam ne tey jii dafa nekk si bërëb di liggéey moo xam marché la wala bërëb bu mbooloo kooku moom lu ko dal loo xam ne wàllum liggéey la moom kenn tegu ko moo ko teg boppam ku mu ñëw di jàmba naan dama jugut woon moo ko teg boppam ndax mënoo nekk bërëb boo xam ne ñëpp genn soxla lañu am mooy wut te ñaari nit sax mën nañ faa nekk di coow si coow loo xam ne bokkoo ca nga woyafu bopp ñëw si palaat diw dëgg fa lañ ko defal nga buub yóbbu say mbir di yàqu say buntu wërsëg di tëju ngay amee problème di gaay yow yaa ngi dugg si suba ngoon loo xam ne xamoo foo ko jëlee te yaa ngi ko jëlee si marché ba nga nekk ka nga xam ne nag dafay nekk si bërëb boo xam ne tey jii mooy société wala usine ba noppi moom di xulle bañ ne ko fa déedéet te muy def liggéeyam normal wala muy def liggéeyam ni mu waree mu xool lu yaramam ñu ne ko liggéey la kooku it moo tooñ boppam kon kaaraange da nga koy wut ca teel mais ban kaaraange nit ñi dañoo gisul waaye xam-xam ma ngi fi incha allah na say rongañ fekk xam ne dinañ la indil benn bu ne waaw bu ko defee du ñu jugee ci loolu ñu agsi si njàngale mi tey dañuy ñëwaat ci tabat ba tey moo gaaw ci noonu moo baax ci kaaraange moo baax ci ki jaaxle moo baax si ku ñu bëgg a toroxal moo baax ki nekk ci coono moo baax si ki nga xam ne xelam dalatu ci dundam moo ci baax mooy wallu ki mooy wallu dëgg dangay bind tabat yadaa ngay bind abi lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalata hatab fii jiidihaa hablum min masad nga bind ko 3 fois ngay bind tabbat yadaa nga koy bind fii tey benn rek laa bind waaye danga koy bind ñetti yoon booy bind nag tabat bi fexeel ba bul ko maas tomb ko rek baax na dégg nga yi ngay sangoo dee leen fexe bu leen ko di maas du ko aju dee leen ko tomb kase rek baax na dégg nga yu jigéen rek lay doon mooy gën bu ko defee nga jël sa tabbat yadaa bi nga bind ñetti yoon nga def sa ndawu sangat nga def ndox mi nga daal di jël kaani nag dangay wut kaani saddam mooy kaani gu saf googu rek mooy kaani saddam moom ngay wut wala kaani bu saf rek moom amul kaani saddam amul kaani gu wex a wex amul kaani daal ngay wut kaani bu saf sàpp noonu la ko mag ñi daan jëfandikoo dañuy jël kaani bu saf sàpp ngay jël def ko waaw moo xam kaani saddam kaani Irak kaani nangam ak na kaani ga saf rek waaw na kaani gi saf sàpp rek nga wut ci ñetti doom nga def boo amee kaani bu xonk bu vert baax na bu xonk benn bi vert benn bi xonk baax na waaye na doon kaani yu it saf rek waaye kaani kii moom nga daal di koy def ci sa ndabu sangat mooy kaani gi jël nga kaani nga def ko sa ndabu sangat waaw kaani gi saf na de waaw def nga léegi kaani gi sa ndabu sangat yëngal nga ko ba noppi nga daal di jël sa sangat
jamb ko boole nga tabati yadaa bi ak kaani bi yaa ngi koy jamb nga ko léegi ba noppi léegi dinañ leen wan ni nga koy sangoo xama jëli ji suuf mun laa wan ni nga koy sangoo léegi bu ko defee comme nit ki tey buy sangatoo sangat gi léegi suuf si mooy ñëw du taxaw nag ci dër day jël bool mu def ci suuf wala paan mu def ci suuf foo xam ne mën na cee taxaw sangatoo ko waaye du doon dër suuf lay doon ndax après suuf si dafa am fuñ koy yóbbu moo tax léegi day commencé fii ci baat bi lay commencé ci baat bi lay commencé sangat gi tey wàccee si suuf tey si baat bi lay commencé wàccee si suuf du laal bopp bi de sangat gi du laal sa bopp sa baat bi lay commencé wàccee si suuf baat bi si suuf baat bi si suuf baat bi si suuf baat bi si suuf ba sangat gi jeex ci baat bi kon ngay commencé ba sangat gi jeex léegi sangatoo nga sa sangat ba noppi léegi da ngay jël lii suuf sii ngay jël boo jëlee suuf si nga jël pijjitu paaka mooy dammitu paaka nga jël paaka kon tey nga damm ko nga jël dammit bi nga def ko ci suuf si jël ko def ko ci mbuus wala ci sachet wala foo xam ne mën nga ko faa denc wala nga bàyyi ko ci bool bi bàyyi ko fa ñetti fan yoo xam ni doo ko laal doo ko jege fa nga koy bàyyi bu ñetti fan yi matee bu suuf si woowee baax na bu woowut baax na nga jël suuf si nga dem ba ci ay sëg mooy armeer mooy cimetière mooy sëg mooy armeer mooy cimetière nga dem ba ci sëgi nga sotti fa suuf si nga wane ginnaaw dem sa yoon wala nga sànni ko fa boo fa mënut a dugg nga sànni ko waaw jarul di dem ba fi néew yi tëdd yamal fi nga xam ne mooy biir sëg gi rek moo xam clôture bu njëkk bi la am na armée yoo xam ne ñaari clôture la ñuy doon kon boo agsee ba ci sëg gi wala buntu sëg gi rek nga sotti fa suuf si bàyyi fa suuf see paaka bi nga dem sa yoon incha allahu rabbi ku la liggéey nga dugal ko amul demal ma ñëw jërëjëf sangat gi nag benn yoon nga koy utiliser benn yoon amul ñaar amul ñett waaw bàyyil xel vidéo yi bu baax benn yoon bi nga ko utiliser pare nga bi nga ko sangoo ci suuf si rek benn yoon bés boo ko defar nag baax na bés boo ko defar baax na boo bind gi bindal àjjuma altine nga sangatoo ko alxamis nga yóbbu suuf si del tëbal ñetti fan àjjuma nga bind altine nga sangoo alxamis nga yóbbu suuf si waaw noonu nga am jàmm ak salaam dégg nga tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ ci wàllum kaaraange di leen wax ba beneen incha allah ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo jërëjëf mucc ak mos